ñi gën koo xam ci Mbaylaar wax dëgg yàlla jotaay bii fépp fuñ ko tant lu muy tegtale ne waa koñ boobu ñu baax leen moo tax ñu jur doom bu baax boo xamante ni moo ko mën a organiser ñu koy wax Touré mu Baba Lamine Niass. Touré mu Baba Lamine yaakaar naa ne ku ko xamoon ay at ci gannaaw tey nga ñëwaat gisaa ko doo xàmmee changé na changé koo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a teg ci yoon bu baax boo ko toppee da nga toog ci yoon bu baax topp na koo xamante ni kenn amul sikk jokkuwaan ci faydu bi mooy Cheikh Mouhamadoul Baba Lamine Niass ñu ngi koy ndokkeel bu baax mais di ndokkeel ay parents ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko nangul bés bii nga xamante ni sa doom nekk ci say loxo sa doom nekk soron màggee soron dem ba xàmmee nga yar ko sa la yàlla dimbalee ak li nga man ci moom mu génn la nga def ci moom ci tuuti mu am lu mu ci dolli na man dinaa am ndollal ci yar buñ ma yar mooy lan dinaa jël tariqa tijaan jéem a aw ci yoon bu jub mooy lan dinaa tarbiya xam li sama mag ñi xam li sama parents yi xam li sama rakk yi xam loolu yombul Baye Niass moom mi nga xamante nii nee na ku si sanaa minal muhibbi kaatibihi barhama xaysul wara bahra andaayi Baye Niass nee na jàppal sama woy bu fekkee bëgg nga tagg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax mu ne man maay barhama xaysul wara bahra andaayi man maay barhama mi nga xamante ni mbooleem bindaafoon yi maa ngi di xetali pour màng leen yóbbu leen si yàlla wala ummatu la wax xasdi fihim an asuuqum ila xadari badi rahim ilahina li ma namm si xeet bi mooy ma peeg leen yóbbu leen si yàlla kooku nag tey guddi gii moom lañ fas yéene waxtaane kan mooy baay ak lan mooy faydu ndaw lu garaaw kan mooy Baye Niass Baye Niass moom rek lañ gis ci sëriñ mu feeñ ci jamono jàngale kan mooy yàlla jàngale kan mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam jàngale kan mooy Cheikh Tidiane waaye jàngale moom mooy kan Baye Niass wax na ci mbindam ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ñi doon koy jéem a tagg ak ñi nga wax ne tagg nañ ko ñoom ñëpp ba ma vérifié lañ tagg dama fekk ne dañoo lapp si xadaa bu njëkk moo tax moom ba ma ko bëggee tagg def na kayfa madihi naka laay taggee yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam muhammadan wa huwa ruhul madhi naka laay taggee koo xamante ni lépp lu ma téye lépp lu ma xool pour bëgg ko koo taggee bëgg ko misaale damay fekk ne mooy ruu bu koy dundal ku joxe cër ni Baye Niass xaalam bi ba mu daj ku joxe cër Baye Niass comme ni Baye nu joxe cër yonent Yàlla mat xaalam ba mu daj koo liir mu tagg yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam fii la ko taggee Baye Niass rek moo tagg yonent bi tagg ko ba muy nekk asal tagg ko ba muy nekk nubuwwa tagg ko ba muy nekk wilaaya tagg ko ba muy nekk xilaaf Baye Niass moo xam fu yonent bi jaar moo tax ba mu koy tagg dafa xaar yàlla génn bàq yàlla moo ne kuntu kan lam oorof man yàlla nekkoon naa benn ndam loo xamante ni kenn xamul ba ma bëggee ñu xam ma si laa bind nit fata xalaatu xalqan faamatullaahu bi yaarifuni ba ma bëggee ñu xam ma si laa bind nit kooku si moom lañ may xamee yonent Ahmad génn bab ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwwati
war aarifan bi nubuwati wa aadama baynal maa'i wa tiin Cheikh Tidiane génn baab ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadama baynal maa'i wa tiin Baay Ñas moom ñëwee def na bi kën seetin la wax xat kuntu qabla taarufin taharraka min saasirin ma kaana saakina kooku nga xamante ni ba yàlla bàkkoo yonent bi bàkku Cheikh Tidiane bàkku moom dafa bàkku kon kooku yàgg na fi kooku nag tey moom lañ fas ci ne waxtaanee si guddi gi du ma xaabaabal parce que guddi na ñu bëri am na fu ñu war a dem suba dañuy tënk jox ki nga xamante ni moom lañ tànn ren pour mu def programme bi xam na doyloo nañ ko ñun te mérito na ko képp ku koy suivre lu def si faydu kenn amul loo si laam-laamee kooku mooy al muxaddam mul akbar Seydi Oustaz Aboubacar Thioub ñu ngi lay dokkeel bu baax si nangul gi nga xamante ni nangul nga ñu ko parce que bañ ko waxee rek da ko yombal amul sa discuter dañ ko waxee mu ne incha allah dëkk sama dëkk boobu sama dëkk la amul lenn loo xamante sama rek dañ ma ko sant wañ kon ñu ngi leen dokkeel bu baax waaye nag di ndokkeel délégation bi nga xamante ni ñoom la ànd ak mu nekk délégation bu taaru délégation boo xamante ni képp ku leen gis rek da nga xam ne ñii ay nitu faydu leen mu ngi ànd ak Oustaz Dame Thioub keneen gi mu ngi tudd Alhaji Moussa Thioub Tamsir Thioub Malick Thioub Alhaji Mas Diouf Basir Thioub ak Baye Niass Thioub ñii ñoo teew pour ànd ak ñun si guddi googu nga xamante ni moo lañ bëgg a waxtaanee nga xamante ni mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass xamante ni li ñu bëgg a waxtaanee tey Cheikh Tidiane moo ko déclaré woon mi faydu boobu yàlla de mu feeñ si Mawlana Cheikh Ibrahim Niass kon loolu la ñuy jox al muqaddam directement mu tijji jotaay bi ñaax ndaw yi kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak lan mooy faydu programme bi nag par étape la waxtaane ba ci kanam zaaki dañuy jël ci gar ba xool yi feexaat mu jëlaat yeggaleaat comme niñ ko defoo comme ni ngay faral defee chaque année incha allahu rabbi kon al muqaddam kàddu yi jërul gudd ñu ngi présenté al muqaddam Seydi Makhtar Thioub ibnu Alaaji Mambaram Thioub ñu ngi dokkeel baax moom di muqaddam la boo xamante ni dëkk bi chaque événement dañoo gis muy taxaw faydu bi fu nekk fu programme am dana fa teew dana fa sàddika dama wane mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi leen dokkeel bu baax ba nga teew jotaay bi kon muqaddam duñ guddal dañu lay jox kàddu gi nga waxtaan ak ndaw ñi yow la ñuy xaar incha allah rabbi ñu def ko par état bi incha allah kon al muqaddam tafadal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi Thioubène maa ngi nii kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi di sama turandoor di nuyu imam bi
ak ñu ko wuti ñëpp di nuyu mag ñi ak ndaw ñi di nuyu borom xam-xam yi ci dëkk bi yëpp di nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi mën naa ci jiital suñu sëriñ suñu kilifa di borom xam-xam bu mag di taar ci dëkk bi Seyd Alxaaji Roqi di ustaaz di jàngalekat maa ngi lay nuyu réew lislaam di la wàcce wàccuwaay bu mag bi la yàlla wàcce maa ngi nuyu sama soppe sama nawle di sama àndandoor ci yoon wi mu Sidi Muxtaar Subbu di nuyu al ustaazul jalil muy Seyd Ahmad Dam Gueye di nuyu sama nijaay ji ma àndal wala sama nijaay yi fi teew Seydi Alaaji Moussa ak Seydi Barham Thioub di nuyu sama mag Tamsir Thioub di nuyu Oustaz Baye Niass Thioub di nuyu Malick mi toog di ndokkeel ndaw ñu organisé lu mel nii muy wane ne xel yi ñu ngi gën a màgg ndax bis yu mel nii nit ñi daan nañ ci organiser yeneen yoo xam ne bu merloowul yàlla yi du ko gërëmloo bu gërëmloowul seytaan yi du ko merloo buñ demee ba ndaw ñi gis ne war nañoo delloo yàlla njukkal moom mi nga xam ne moo ñu defal feet bu mag yi war nañ koo delloo njukkal ci tudd ko war nañ koo delloo njukkal ci nafataat fàttali wante ku nekk am loo yóbbaloo ndaw ñu def loolu war nañ leen a ndokkeel di ñaan yàlla saxal lu mel nii ci dëkk bi ndax lii mooy taaru dëkk bu nekk waxtaan wi nag du ma ko def ci taaru Baye Niass radiyallahu anhu wardaahu ndax lu ko yàlla may na ba pare ñu def mënatu ko am du ma ko def ci maqaama du ma ko def ci dëgg-dëggam waaye danaa ko def ci lan moo taxoon a jug Baye ndax loolu rek mooy lu ñuy jariñ moom nag daf ne awjadani haqqan bi jabril kasri fa inni wakiilu sirri yàlla daf ma amal ci dëgg-dëgg ngir ma jàng damm bi man la yàlla wakiil mbootu mboot maanaam mboot yëpp ñu ci man ana lan mooy damm bi damm boobu mooy lii waral yow doomu adama bi nga naxu sa digganteeg sa borom ba yawmal qiyaamati nga am le ak moom la yàlla wax ci alquran ya ayyuhal insaan maa garraka bi rabbikal karim yow doomu adama bi ana lan moo la xot ci borom bu tedd bi la bind bu rafet bi ba ngay am leeg moom tey yonent ne réer rek moo ko xot kon damm bi tax nit di am jafe-jafe diggante mag boromam mooy ñàkk xam waaye nag ñàkk xam googu la ñëw pour jëlee ko réer googu la ñëw pour dindi ko moo tax lam njëkk a taarif wax na ci ne la budda an tuqaddima taalluma bi kulli shi'ati ilahi muhkama foofu nga jiital jàng mënul ñàkk pour nga bañ a fakkastalu boo xamul man ngaa fakkastalu balaa ngay hegg wala nga hegg ba pare fakkastalu ci biir li nga hegg loolu lépp ñàkk xam moo ko indi ku xamul dana fekk lu ñaaw mu ne lu rafet la dana fekk lu rafet lool mu ne lu ñaaw waaye xam-xam rek moo mën a tax ba doo am le ak sa borom yi nga xam ne rek dafay nax nit ki ba mu am leeg boromam yooyu def tënk sax waxtaan
waaye li tax a jug bàyyi mooy xommat nit ñi jëmee leen ci béeb yàlla ci loolu laa bëgg tënk waxtaan nee na wal ummatu qasdi fihim an asuuqahum ila xadrati lbarri rrahimi ilahina bàyyi ne xeet bi sama jubluwaay ci ñoom mooy Muhammad leen jëmee leen fan jëmee leen aljana bàyyi ne déedéet ma jëmee leen ci àdduna mu ne déedéet ma jëmee leen ci jëf ju bëri mu ne déedéet ku la tegtal àdduna nax kooku sonal na la wala nax na la ku la tegtal jëf sonal na la ki la tegtal yàlla mooy teel a bi bàyyi ne dama leen Muhammad jëmee leen ci péeb yàlla bi nga xam ne mooy ku baax yënul baat mooy ku bëri yërmande te mooy suñu yàlla kon li ko tax a jug mooy li tax yàlla bind nit ñi mooy ñu xam loolu moo tax a jug bàyyi ci loolu laa bëgg tënk waxtaan mënoon naa wax ne dama leen jëmale ci péeb yàlla mi nga xam ne aji fayu la mënoon naa wax ne dama leen jëmale ci péeb yàlla mi nga xam ne ku tat mbugal la waaye bàyyi waxul loolu la ne yàlla mu bëri yërmande mu baax di la junju di la jàngal importance su egg ci yàlla njariñ li mooy dootu amati benn naqar fitna su bëree ba rek dama sori boromam waaye ku jege yàlla dañ ci fitna dañ ci problème bakkaar yi wala kiiraay yi ñooy waral naqar yi ñooy waral jafe-jafe yi waaye lay cosaan mooy yërmaan moo tax Cheikh Tidiane dam ne sax meram yàlla wala mbugalam mu ne melo jëf la waaye du melo jëm jëmm yàlla jenn du métti amul fu mbugal amul jàmm rek fa ne moo tax mu ne kuy ñaan yàlla doo ko ñaan ci xadabam ndax mu ne jamono boo bëggee ñaan xat ngay ñaan yàlla ci turam woowu di muntaqim waa ji fayu mën naa am tur woowu amut melo woowu jamono boobu mën naa am amut waaye booy ñaan yàlla dañ koy ñaan ci ridaahu ngërmaaneem rahmaanam mooy melo yërmande yi ndax yooyu melo jëmm la du tàqali ko yàlla bu mu kon jëmm yàlla ja fitna amu fa fitna li ko waral mooy yàlla bind na jaam bi mu war a daw jëm ci yàlla moom mu daw jëm ci àdduna wala mu daw jëm ci leneen lu dul yàlla kiiraay am bugal am moom la alquran di juñu ne kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun thumma innahum la saalul jahim bàyyi ne saa yu kiiraay amee bugal am kon fitna yi ñuy dund yëpp dara waral ko lu mooy sori yàlla bànneex dëgg ku ko am jégal yàlla ban boo xoolee sax ci àdduna da nga gis ne mboolem fitna sori li nga bëgg wala lu am njariñ moo ko waral waaye bànneex yëpp jege li nga bëgg wala lu am njariñ moo ko waral am na ñoo xam ne sori alal mooy seen fitna waaye alal jege leen ñu am ko loolu seen bànneex am na ñoo xam ne sori seen doom mooy seen fitna waaye jege ko mooy seen bànneex bu fekkee sori dara mën na laa teg fitna waaye jege dara mën na laa bay may bànneex loo xam ci jege yàlla moom mi nga xam ne bànneex yépp ci moom la la jege loo xam ci sori yàlla mi nga xam ne ku ko sori amatoo dara bàyyi nag ba mu xamee ne ndeke lii noppal nit ñi mooy xeggal leen ci yàlla daf ne man sama jubluwaay mooy Muhammad nit ñi jëmee leen ci péebel ko moo tax dama daan wax ne nit ñi buñ bëggee jàmm nañ jàpp ci fayda rek nañ dellu ci yàlla ndax yàlla moom mooy jàmm yonent daf ne bu leen wax ne assalaamu alallaahi saxaaba yi dañ naan yàlla yàlla am jàmm yonent ne bu leen wax loolu fa inna allaha huwa salaam yàlla mooy jàmm moo tax buñ bëggee jàmm nañ dellu ci yàlla bis boo labee ci yàlla lu tax ma ci fit ndax lu yëngu yàlla ko yëngal lu dal moom moo ko dal loolu la bàyyi xam moo tax mu ne man sama jubluwaay mooy xammat nit ñi jëmee leen ci pee bi yàlla mu baax mu bëri yërmande di la junj ne boo bis boo duggee ci pee boobu sa fitna jeex na sa naqar jeex na su ko defee loolu ci laa bëgg ñu nafat ci tuuti di leerlu nag di tëbbu ci wax yonent naan ak diinu an nasiha yonent nee na diine ji
laayante biir mu bëgg laay biir sama bopp laay biir samay mbokk laay biir mboolem doomu aadama wax ji egg si na ci ñoom ne yow doomu aadama xamal ne yàlla bindut la ngir àddina yàlla bindut la ngir aljana waaye laa bind ngir nga xam moom la wax ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun binduma nit ak jinne lu mooy ñu jaamu bàyyi ne yaani bi yabuduni yaarifuni li yàlla namm ci ñu jaamu mooy ñu xam bàyyi nag mooy kan waaw alhamdulillah kon ñu ngi tolloon di leeral ne doomu aadama li tax yàlla bind ko mooy mu xam loolu mooy li ñu bëgg aji dégg ji njëkk koo xam yàlla wax ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu mooy ñu jaamu ma Baay Ñas mi wax ne sëriñam di zaahir mooy alquran ak sunna amut ku ko gën a dégg noonu la ko waxe ne li yàlla namu ci wax ji mu wax ne dama bëgg ñu jaamu ma daf ci namu mooy ñu xam ndax jaamu borom ne xeggale ci xam yàlla balaa ngay xam sa borom da nga koy jaamu loolu wala yàlla ne dama ñu bind pour ngeen jaamu jaamu gi nag daf ci nam mooy ñu xam ko loolu bay wax hadis bi mbokk mi wax léegi dëggal na ko hadisu qudsi dafa wax ne kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtu xalqan fa ta'arraftu lahu fa bi ya'rifuni yàlla ne nekkoon naa nammu lu kenn xamul bu ko imaginer comme nammu yi nga xam nga yàlla lay def des choses kenn xamut foofu mu demee ma bëgg ñu xam ma bind mbindeef xàmmeeku ñeexal leen mboolem li ngeen di gis muy feeñ yàlla la ci bëgg wane bopp yàlla yi ne ci man lañ may xam kon hadis boobu wane na ne li tax yàlla bind mooy dafa bëgg ñu xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen hadis di dëggal ne li tax yàlla bind jaami mooy ñu xam mooy wax ji mu wax ne wa maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimmaa aftaratuhu alayhi yonent ne sama jaam bi jege ñoo wut ma li gën li ma farataal ci moom nee na lu la yàlla wax waaye jaam bi du daj ci ma jege ñu ci ay naafile bu ma bëgg su ma ko bëggee maay nekk nopp yi muy dégloo maay nekk bët yi muy gisee maay nekk loxo yi muy téewee maay nekk tànk yi muy doxe te su ma ñaaree ma may ko su ma musloo ma musal hadis boobu wane na ne farata yi pour jege yàlla moo tax yàlla sant ko nit ñi ndax daf ne sama jaam bi jege ñu loolu du ma liggéey li ma farataal ci moom waaye ci naafile yi dañuy xeggee ci yàlla dañ leeral ne naafile yi sëriñ si waaye du naafile yu la neex kon farata yi pour jege yàlla moo tax yàlla sant waaye du pour dugal jana du leneen naafile yi pour xegg ci yàlla moo tax nga jàpp ko mooy tariixa yi faw nga boole ñaar yooyu pour mën a xegg ci yàlla gannaaw boo xeggee ci yàlla yi faw nga demaat bay seede jeexit yi nekk jaam buy ñaan di muslu
moo tax hadis bi lam ko motalee mooy jaam bi su ma ko bëggee dama koy nekk damay nekk noppam nekk bëtam nekk loxoom nekk tànkam yàlla tudd na ñaari loxo ci Abu Lahab ñu ne jëm mu jële ci nam tabbat yadaa Abi Lahab ñaari loxo Abu Lahab alkuna ñu ne jëm mu jële ci nam loo xam ci bu yàlla ne danaa nekk bëtu nit ki nekk noppam nekk loxoom nekk tànkam loolu mooy dinaa ko nekk moo tax beneen riwaaya daf ne fa idaa ahbabtuhu kuntuhu su ma bëggee jaam bi nekk ko yàlla nag bu la nekkee rek nga xam ne yàlla nekk na la bu la yàlla nekkee da nga jeex ci moom bu doo yëgati leneen lu dul moom waaye gannaaw ga nag boobu nga demaat bay gis leneen looy bëgg ba di ko ñaan di gis looy muslu di ci muslu hadis bi dimi na loolu moo tax ma ne su ma ñaanee ma jox ko su ma musloo ma musal kon hadis boobu wane na ci naafile yi dañuy duggee ci péeb yàlla ba waaye farata yi pour jege yàlla moo ko waral yàlla waxaan na ci alquran ne wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diin digaluñ leen lu mooy ngeen jaamu yàlla sellalal ko jaamu sellal mooy lan mooy wéetal yàlla kon sellal mooy xam yàlla kon yàlla digaluñu lu mooy ñu jaamu ko waaye fekk ñu xam ko laay jooju dafa firi laay dama njëkkoon a wax ne yàlla dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni foofu rek la yem binduma nit ak jinne lu mooy ñu jaamu ma laay diine jaamu gi nag balaa ko yàlla soxla mu ànd ak sellal sellal mooy xam yàlla kon su ko defee yow muy déglu na la wóor ne yàlla dafa bind pour nga xam loolu waral mu sant la nga jaamu lan mooy sellal lan mooy xam yàlla yàlla jàngale na benn saar bu gàtt tuddee ko suratul ixlaas saaru sellal kon ku bëgg a xam lan mooy ixlaas dellul ci saar woowu ixlaas wax na ak xebeer yi ak seen mbooree mi kuréel wax na ak ñuy dox jëm ci yàlla te eggaguñ ak tariqa buñ mën a nekk wax na ak ñi egg ci yàlla ak état buñ mën a toll saar woowu wax na ak ñoom kenn ku nekk ci ñooñu jubanti na lay dëgg ci yow waaye lay jub ci sa mbir dëggal na lan moo taxawaat ci saaru ixlaas yahudi yi dañoo wax ne ñoom Useyru la ñuy jaamu ndax doomi yàlla la moo tax Useyru di doomu aadama di nit nasaraan yi ne Iisaa la ñuy jaamu majuusi ne ñoom jant ak weer la ñuy jaamu bokkaale kare ne ñun xere mi la ñuy jaamu yàlla wàccee laaya mooy qul huwallaahu ahad waxal ne yàlla kenn maanaam ñun jurit ñi ñun duñ jaamu lu ma yàlla duñu xuut beneen yàlla bu dul yàlla mbooleem ñi ngeen saxalal yàlla du yàlla Iisaa mi ngeen ne yàlla du yàlla mu dàq ko ci alquran ne mal masiixu ibnu Maryam illaa rasulun qad xalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taam انظر كيف نبين الآيات ثم انظر أنى يؤفكون باي في لا يوجد في مرفق moo xam ne aarif bi ne aarif la te tarxiis mën na cee gis boppam nan la ko bàyyi daf ne yàlla daf ne Iisaa ibnu Maryam yonent la boo xam ne yonent yi jiitu nañ ko maanaam yonent yi ñëw nañ ba wëy mu door a ñëw kon moom it dafay dem comme ni yonent yi demee bàyyi na kon du yàlla ndax bu doon yàlla du fi jóge loo ci déggee képp ku fi jógee mënoo nekk yàlla mu ne yaayam yegg na ci maqaama siddiqa maqaama la boo xam ne aarif mu ne xam nañ ko bu fa yegg lépp yàlla mooy gënal lu dul loolu jaamu yàlla mooy gënal nekk ak nit ñi wettali ko yàlla mooy gënal wettali ko nit ñi jàng alquran mooy di gënal déglu wax nit ñi foofu la yaayam xeggoon yàlla ne moog yaayam dañ daan lekk ñam bàyyi ne
képp kuy lekk ñam nag mënoo nekk yàlla ndax da ngay am cër te ku soxla lekk da ngaa lot te kuy lekk dana tojal te tojal xellu ci àqeeram yàlla ne xoolal nag ni ma leen leeralee ne yàlla rek mooy kenn waaye xoolal gannaaw bu xamee ne yàlla rek ay kenn luñ bañe bàyyi wax foofu lu am solo ne képp kuy lekk ñam foofu mu tojal te loolu xellu ci àq yàlla kon leeral na ne képp ku di jógee mënu nekk yàlla képp kuy lekk ñam bàyyi ne mënoo lekk yàlla waaye lépp loo xam ne nii du yàlla wala mbindeef la dana dee yàlla wax na ci alquran kullu shay'in haalikun illaa wajhahu léppay dem ba mu des jëmmam lan laa bëgg wax mooy su fekkee dégg nga ahadiyatu yàlla gim la jungi ci ne qul wallaahu ahad bu lam fattu ba sa fattu jeey la ne la waxal ne bàyyi yàlla la ndax jugee na fi te danaan lekk ñam soo ko defee rek yow ci biir xam ci nga réer delluwaat nga ci diine yahud ya téye ko dellu nga ci diine nasaraan ya téye ko bu dam fatu ba sa fatu jaay la ne la yonent bi yàlla la wala Cheikh Tidiane yàlla la léegi-léegi nga dégg ko waaye de li bàyyi bind si sirul akbar ba muy jàngale maraati bi wàccuwaay ba mu ñëwee ba ci yonent bi def ne du yàlla waaye yàlla rek fa nekk mu ne Cheikh Tidiane yonent waaye yonent moo fa nekk borom xam-xam yi ne dax ma daxatu nasara fi nabiyihim waxkum bi ma chita madxan fiihi waxtakimi li nasaraan yi waxoon seen yonentu yow bul ko wax ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mag jaamu yàlla la waaye du yàlla dinaa gën a ñëwaat ci loolu kon su ko defee loolu mooy yi ngi njëkk a dégg ci qul wallaahu ahad ne ñoom ñëpp ay mbindeef lañ ay jaami yàlla lañ ñu yàlla kenn mooy yàlla yàlla mooy martaba bi nga xam ne dafa dajale mboolem melo yi ak tur yi dara génn ko waaye kenn nekk ko it dara génn ko waaye dara nekk ko kon yow maccu biñ xëcc labal la ci péem yàlla ba ngel la bul gërëm ci leer ba teg leneen palaasu yàlla wuutal ko bokkaale mujj di majuus wala ngay nasaraan wala ngay yahud wala ngay bokkaale kat yahud boo demee si sirul akbar bàyyi junji dafa loolu ñu mel nii il faut ñu di ko waxtaane di laayante biir yàlla rek tax bàyyi ci sirul akbar daf ne maqaama bii mooy maqaama ku yàlla xëcc ba mu egg ci yàlla fëgg dëndëm ne maa yàlla te waxu ko waaye yàlla mi waxoon ci làmb ñu garab gi moo wax ci moom waaye yow mi ne yaa yàlla te yëpp xam na ne waxoo dëgg waaye de bu ma nekkul yàlla moom moo wax te lu mu wax dëgg léegi nag ngay gis ku lekk ba suur naan ba mandi taxaw ne moom mooy yàlla wala diw yàlla la te wala xam ne lu ñu wax dëgg bàyyi wax ne siru akbar ne maqaama bii mooy maqaama kuy jasbu ba yéegi ko ci biir yàlla ba mu ne maqaama bu mën a naxe la bu daade mu ne ndax naxam ci pas-pas la aju daf lay nax ci wàllu pas-pas te pas-pas bu yàqoo dara du baax bëri na ku nekkee da yaakaar ne jullit la mu ngi jullee ko te yàlla nangootu ci mi def dara ndax pas-pasam moo yàqu nañ seetluwaat li mu yomb bàyyi ne pas-pas bu yàqu mooy yi gën a rëy lu mooy borom maqaama bi dajee jëmmi yërmande mu ne pee boobu am na lu la ci mën a def yow
am na lu la ci mën a def nasaraan am na lu la ci mën a def majuus ndax boo demee ba yàlla rek fi nekk nga dox ba xam kan mooy bàyyi ak li wax ci moom nga xool gis ne fu yàlla nga nekk moom moom fa ñu xëy fa yàlla sa xaal mën na laa wax ne waxal ne bàyyi mooy yàlla nga mujj nekk yow te xam nga bàyyi kenn ku nekk mën naa bañ am sëriñ wala nga am sëriñ bu xeggul ci yàlla lu mooy bu xegg ci maqaama bi bu dem ba am jël bu bàyyi ne kooku foofu mu am sëriñ bu xam bu mat te sëriñ bu mat bu ko suuf yaa ngi koy waxee mooy ku boole diggante ñaari maqaama yi innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqaamayni kaamil mooy ku jàng sharia jàng xam-xam ku xam benn wala benn bët yi mën naa tax xiis du ko yëg waaye ku jàng sharia xam xaqiqa pour mu juum yomb wax mu juum mu ngay yomb kon ku amul sëriñ bu mat bu xam yàlla boo eggee ci yàlla tarxiis rek lay dem bay wax musiba defe ne lu rafet ngay wax waaye de yàlla lu bëri sutura doomu aadama dana dem bay wax musiba defe ne lu rafet lay wax mais kenn ku nekk mën naa ñàkk sëriñ ba mu des ku jës bu mu egg ci yàlla foo mu am sëriñ bu egg ci yàlla bu xam yàlla bu mat bu ko mën a génnee ci ngeen maanaam boobu indi ko ba muy seede jeexit kon yow ma jiw bi mooy bul dégg ñu ne yàlla kenn la nga xam lan mooy kenn ak yàlla ba nga jël leneen teg ko place am loolu dinaa ci gën a ñëw waaye yow max jiw bi nga xam ne yàlla xëy na la boppam mooy bul jàng ñu ne yàlla kenn la tax loola jeeg ne du yàlla wuutal yàlla ay bokkaale yu dul jeex ci xam gi ne yàlla xam na yow xam nga loolu mooy ñàkk teggin loolu ñàkk teggin mooy yàlla xam nga bëgg a xam te yàlla ñoo ci alquran ne laa sharika lahu lan mooy laa sharika lahu laa ji ku jàng naxu da ngay xam ne dafay dàq mboolem kayit lam dugg yaakaar naa sëriñ bi xam na laa naafiyatu lil jins laa sharika lahu war nañ cee taxawaat li muy firi mooy yàlla amul benn xeetu bokkaale yow nga ne du ma ko bokkaale ci jaamu bi waaye danaa ko bokkaale ci xam loolu bokkaale la yàlla rek laay jaamu du ma jaamu keneen nga ne bokkaale woo waaye yàlla xam na ne danaa xamal keneen xamal leneen moom benn xeetu bokkaale la yàlla daf ne laa sharika lahu duñ ko bokkaale ci dara laa fi ibadati wala fi wujudi yàlla kenn du ko bokkaale ci jaamu gi kenn du ko bokkaale ci xam gi kawteef naka lay nit di amalee leneen lu dul yàlla te yàlla nekkoon ci démb moom rek dara nekk doon ak moom lu toll ni mbokk yoo amul woon démb ba yàlla di nekk te ñun ñëpp jàng nañ ne yàlla dafa jom mu ci xàqam mu soppeeku jom mu ci xàqam mu doxalu jom mu ci xàqam mu jaxasoo bindee fii man naka lay tere di amee gannaaw bu fa nekk moom kese kon yow mi yàlla yi boppam bul dégg ñu ne yàlla kenn la ba tax nga yaakaar ne leneen am na dul moom déedéet du xam ak leneen moo lay xiir sa borom waaye njort ne leneen ak loolu moo lay xiir yàlla bàyyi wax na ci sirrul akbar ne jëf bu mooy nga egg ci yàlla jeex ci moom fàttu dëgg mu ne mooy nga xam ne jaam bi leneen xiirul ko yàlla waaye njort li njort ne leneen ak ci loolu ko xiir yàlla waaye ne yàlla jomm na leneen di fi nekk moom su yàlla bëggee tànn jaam yàlla ñu ci yàlla boole ci lim tànn dafay yëkkati njort boobu rek nga yegg ci yàlla yegg ci yàlla gi ngay gis yi yëpp du gis lu bees doo gisul woon du yegg feneen ndax meetar wàññeekul ci yow dara wàññeekul ci yow te nga ne jeex nga ci yàlla ndax yàlla dafa yëkkati njort li nga njortoon rek loolu rek moo yegg ci yàlla li nga njortoon ne leneen ak bis bu eggee ci yow nga gis sa borom kon yàlla kenn la bum tax nga gis ñu dee fii saxal leneen lu dul yàlla loolu dinaa ci gën a
borom ulama usul dañoo ne naslu baqaawu ma kaana ala ma kaana alayhi lay cosaan mooy lu nekk dafay des ca la meloon bu soppe yàlla nag la doon cosaan mooy mu nekk fi moom rek ma kaw téef maa ngi laaj naka lay leneen di amee ànd ak borom boobu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëggalal nañu ne ba léegi yàlla rek moo fi nekk ci hadis bu wér ñëw na si saxihu Muslim imam Nawawi sharxa yonent ne laa ilaha illa allahu waxdahu yàlla rek mooy kenn aazza jundahu moom rek moo dëgëral ay soldaaram wa nasara abdahu yàlla rek moo dimbale ay jaamam wa hazama al ahzaaba waxdahu mbooloo yëpp mbooloo yu complot yonent bi pour xeex ak moom yàlla leen not yonent teg si wax ci am solo mooy fala shay'a ba'dahu laa googu laa naafiya lil jins la yonent ne dara amul gannaaw yàlla kon moom wan na la ba léegi yaa moon démb rek moo am waaye xëy na yow yaa njortu leneen dul moom fexeel ba yow mi xamagul yàlla nga génn ci njortu lu bon loolu ak kiiraay boobu imam Nawawi muy sara hadis bi def ne amma qawluhu fala shay'a ba'dahu maanaahu la shay'a siwaahu yonent du wax yi mu wax ne dara amul gannaaw yàlla li muy tekk mooy dara amul dul moom noonu la ko imam Nawawi waxee loolu nga dégg suufiyaan yi di wax ñoom nag nammul ci ne lii ak lii ak lii ak lii yàlla la waaye dara amul mooy yàlla lañ wax loolu dinaa ci ñëwaat kon su ko defee yow mahjuub bi yàlla yi yàlla bul bokkaale yàlla ci xam bi xamal leneen dul moom nag ngay bokkaale yàlla di xamal leneen di yonent mu ngi naan la allahumma anta al-awwalu fa laysa qablaka shay'un muy hadis bu wér yàlla yow rek yaa njëkk dara njëkkul mu njëkk yàlla dara amul mooy moom mu teg si wax ju am solo nañ ko seetlu bu baax mu ne wa anta al-aaxiru fa laysa ba'daka shay'un yàlla yaa mujj sa gannaaw dara amul yonent waxu ne bu fi bindee bi jógee yàlla yaa fi des fi réewul noonu mu njëkk yàlla def na ko sa gannaaw dara ngeen njëkk ngay am dara amul woon waaye gannaaw ba nga amee dara amul ana lan mooy loolu yonent waxu ne bu fi bindee bi jógee yàlla yaay des daf ne yàlla gannaaw ba nga xamee ba léegi dara amul mu ne wa anta zaahiru fa laysa fawqaka shay'un yàlla yaay ci feeñ dàng dara fareewul la kaw ndax lu nekk li ko faree kaw moo ko mën a muur boo sutul dara doo ko mën a muur yonent mu ngi lay jàngal ne yàlla mu feeñ moomu ba nga xam ne dara muurul ko boo ko gisul yaa ko waaye moom muur boo ko gisul yaa fàddu waaye moom fàddu mu teg si ne wa anta al-baatinu fa laysa duunaka shay'un yàlla yaa nëbb maanaam dara génnul la kon maa ngi laay biir ki nga xam ne mahjuub la mu jéem a wëriwaat borom boobu nga xam ne junj yàlla ne moom rek mu am ba pare def lu yéeme junj na dara loolu mooy yàlla rek mu bokkaay lu yéeme ko dama yàlla rek moo fi nekk loo taxaw ne mooy yàlla rek bokkaay ma xam nga mën naa jéem waxee ci borom su fekkee lënt na la nag li ma wax nii lënt na la wala nga sikk ci boo pare ne yàlla ngay jaamu xoolaatal sa bopp ndax yàlla bi ngay jaamu mu ngi naan billahi shakkun ndax yàlla sikk am na ci nag ngay jaamu borom moo xam ne buñ la jàngalee xadiis yi rot ci moom yow nga jaxasoo sikk ci biir loo xama ci noo koy rek kon defe nga beneen jéego yow mahjuub bi mooy jéem a topp yoonu Ibrahima pour nañ ci sikk gi nga xam ne dal na la pour nañ ci lëndëm gii nga xam ne mën naa tax xadiis yonent bi doo ko dégg moom la yàlla di dund ne wattabi' millata Ibrahima hanifa toppal yoonu Ibrahima lan mooy yoonu Ibrahima yoonu Ibrahima alayhi salaam bàyyi Ismaïla mañ xamoon waaye yoon woowu boobu lañ ko defee xam ne mooy yoonu Ibrahima mii dëkkoon mi ne la may kaw la yàlla nee na toppal yoon woowu ana lan mooy yoon woowu yoonu Ibrahima mooy fexe
ba sa xol du dal lu mooy nga jëloog yàlla. Ibrahima dafa bokkoon ci jaam yi nga xam ne jëloo rek mooy tax seen xol dal yàlla def ne toppal yoon woowu jaam yi ay xaaj am na ñoo xam ne bu ñu amee àdduna seen poos yi fees del luñ bëgg a lekk ko seen xel dal ñoom yàlla wa radu bil hayaati dunya wa tma'annu biha ñoom gërëm nañ duñu àdduna ci la ñuy jëlee dal bu compte banque yi feesee duñu amati benn problème bu ñu yàggee rek na xel rek yàlla ne bul topp yoon woowu am ñoo xam ne su tudd yàlla bu bëri tur bu ne dañ ko laaj ismu jaar ismu nangam lu nañu wér buñ tuddee yàlla seen xol dal buñ tudd yàlla ci ñu yàlla wax ne laa zikrillahi tatma'innul qulub waaye Ibrahima moom loolu dalal xolam ana lan mooy dalal xolam jenoo moo tax mu ne yàlla wan ma nag ngay dekkilee di ne yàlla ne ko awalam tu'min qaala balaa walakin liyatma'inna qalbi bimaada bi zikrillahi am bi dunya la bal bi ru'yati wal iyaan Ibrahima yàlla wan ma ni ngay dekkilee way dee yi yàlla na ko xanaa gëmoo mu ne gëm naa waaye dama ko gis pour sama xel daal kon yow Ibrahima mooy bokk ci ñi nga xam ne gis mooy dalal seen xel toppal yoon woowu bis boo sooboo yoon woowu lii ma doon junj da nga ko xam mu leer la nag hadis yi yoon du doon wax naa la leer lan da ngay indi ci yàq yoon woowu moom lañ tuddee fayda nii rek bu njëkk mag ñi daan nañ ko def muy i'tikaaf dañ daan beru ci ruq di jaamu yàlla pour seen xol seet bañ mën a xam seen borom dund malaaka tey moom la tuddee fayda rek yoon yi dafa gën a gaaw gën a yomb faydu boobu nag nga xam ne mooy yoonu Ibrahima bi yàlla di junju boo ko toppee jax ya mu doon jax da nga ko mën a teg soo bul yoonu Ibrahima yoon woowu mooy la mooy na nga bëgg yàlla rek te bul ci xeeb sa bopp di leen ndaw nga ndax ndaw mooy liggéey mag moo gis mu baax ba muy nekk ndaw la baax bëgg yàlla rek non lu dul yàlla loolu mooy yoonu Ibrahima ku wax ne soppee ñëpp nga wala li ñëpp nekk neex na la dinaa fekk rek wax naa ko tey Malick yi ma àndoon ma ne ko bëgg gërëm loolu ñëpp dinaa fekk foofu bu baax ngay soppeem ku nekk ci lu bon nga noonu lu bon la noonu jëm ci waaye lu bon loolu lañ koy noonu waaye ku ne man ñëpp dañ ma gërëm lépp baax dinaa fekk rek doo mën a xam sa borom soo bëggee xam sa borom da nga mel ni Ibrahima meloon mooy noonu lu dul yàlla Ibrahima def ne fa innahum aduwwun lii illaa rabbil alamin lu dul yàlla sama noonu la yàlla rek la bëggoon loolu Ibrahima alayhi salaam lay na ko nan la ko lee moom bokku ci yooyu nga xam ne bëgg nañu yàlla rek am foofu wala boog lu dul yàlla sama noonu am foofu rek ko lay jébbal boppam safara sax jébbal doomam yàlla kër ko di ren jébbal alalam gan ya Ibrahima alayhi salaam taxaw na di woote ci yàlla dañuy buur bu mbër muy Namruud mu ne doo ko fi waxee Ibrahima waxee ko fa mu daal safara soo xam ne nit mënu koo jege janaaw sax mënu koo jege lu muy daanu defar min jëriñ pour sànni ko ci safara bañ koy sànni ci safara sax malaaka mi yore ndox mi dajeeg moom ak boo bëggee léegi moo fay safara si mu ne ko mu soxla ci yow Jibril ñëw ne ko ndax am nga aajo mu ne ko bu dee ci yow la yow mu benn aajo mu ne ko ci yàlla mu ne ko yàlla xam na ni ma nekk maanaam dafa bokkoon ci yaam yi nga xam ne lu yàlla def neex na rek mu yàlla xam ne ni ma nekk man du ma ko ñaan dara ñu sànni ko ci safara te lu ci jëlee safara si seet muy seet boo xam ne du ko doon ba Ibrahima wax na ne fan yi gën a neex ci dundam mooy fan yi doon dund si safara
ana lan ngay déggee ci loolu mooy njariñu jox sa bopp yàlla ni la sa waay ji wu jigéen yërëmee te ku ne xam ne yaayam yërëm na ko ne yàlla yërëmee ko foofu bis boo nangu ne yàlla doo am fit mais ku am fit la ku ne da nga koo nangu yàlla nag dana natt waaye bu mu bëggee bu doon keneen buñ koy sànni ci safara mu gis Jibril daan ko bisimilah xet ya waaye bi kenn ñëw moo Ibrahima def na ko ma soxlu ma mu ne ko ñaanal yàlla mu ne ko soxlu ma yàlla xam na ne ma ne kenn def baax waaye bu mu demee dafa set nii la yàlla di jëflanteeg jaamam ñu bëgg ndax léegi natt bu ñëpp yaakaar ne yàqu na danga xewal ci leen yóbbu bis boo ko dafa nekk amma boo dëppee rek am problème kooku lay na ne